أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دين زيارة با دين بال حق دين بال دي ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala bo lañu bal bo lañu defal tawfiq taysir. ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne tasawud as-sighar inshallah tey ñu fas yéene jàng wàllu azaka ci ay farataam ak lañ sopp ca génne ga azaka daal ak yee ca aju kon inshallah mu ne faslun li ab teqale la fi zakati ci azaka kon azaka moo nekkoon ñetteelu ponk bi ci ponk lislaam yi mu ne dog bii nag dafay jàngale azaka moom yi ñu di ko wax az-zakat amma zakatu ndaal azaka fal faraidu farata ya laha ñeel ko tuaddu def na ko lim arbaan muy ñeent faraaxi na nga sàmmonte kullaha léppam nee na azaka ay farataam dem des na ko lim bam yegg ci ñeent kon azaka nee na kon am na ñeenti farata ala ñeenti farata yooyu nag moom lay daldi lim mu ne xul waxal niyatun mooy yéene farata ba ci njëkk mooy yéene li ngay génne azaka danga koy yéene dégg nga lii kat azaka la nga yéene ko waaye tey boo jëloon azaka par exemple benn waay nuyu la nga bëgg ko jox xaalis nga bëgg ko may xaalis par exemple fekk na xaalis bi azaka la nga may ko te boobu fàtte nga ne lee azaka la ba ko mayee ba mu dem nga ne man kat la ma ko jox azaka la léegi kon yéene naa ci azaka déedéet dañaan déedéet yow bi ngay joxe li ngay joxe yéene woo ci azaka ak may nga ca yéene wala laneen kon faaw nga yéene ko tamaamu xawlin ak matum at waaw matum at mooy li ngay génneel azaka waaw li nga koy génneel war naa mat at dégg nga par exemple man damay yor xaalis denc ko xaalis bi faw mu toog lu mat at ñu doog ne ma azaka war na ca waaw ñu doog ma wax azaka war na ca kon faaw mu matub at waaye du jege ne damay denc sama àll rek ñu ñetti fan yu ne ñu ne ma dañ cey génne azaka déedéet wa tamaamu nisaabiha ak matuk nisaaba maanaam war naa mat nisaab mooy somme bi nga xam ne dañ naan la boo ko amee war nga caa génne azaka faaw mu am somme boobu du jege ne dama fi yor sama 2000 francs wala ma yor fi sama 5000 wala ma yor fi sama fukki junni dégg nga moo am at ñu ne ma da nga cey génne azaka déet faaw li ma am war naa mat nisaab war naa mat somme bi nga xam ne bu ca yeggee dañ naan la war ngaa génne azaka léegi nag lan mooy somme bi nga xam ne boo ca yeggee ñu ngi may signaler ne kii bi dafa fees lan mooy somme bi nga xam ne boo ca yeggee war ngaa génne azaka maanaam ni mat na nisaab léegi dañ lay delloo ci or li ñu wax kii or 85 grammes mooy li nga xam boo ko amee war nga ci génne azaka 85 grammes boobu moom ngay convertir ci xaalis moom ngay xool ci xaalis ñaata la tey boo soxla woon 85 grammes or
ñaata lay doon ci xaalis waaw moo xam ci CFA la moo xam ci euro la moo xam ci dollar la moo xam ci dalasi la moo xam ci lira la moo xam ci dégg nga dinaar la yaa xam ban xaalis la bu ko defee nga génnee ko ci loolu mooy gën a yomb dégg nga 85 grammes ngay xool lan lay peese lan lay jar boo ko convertir ci xaalis bi nga yor prix bu mu la jox rek prix boobu mooy nisaab adamu naqalin ak ñàkk a tuxal zaali tamaam ak mat la ñàkk a tuxal mooy yow nga yor asaki bi mu nekk léegi Murtani ma ne man du ma ko joxee Murtani de déedéet maanaam Sénégal laa koy joxe kon bu waa yow dangaa tuxal asaka ji da nga ko déplacé waaw loolu fi ñu koy nangoo rek mooy fi nga xam ne yow fi nga nekk ñoom ñu soxla asaka dafay amul wala xamoo leen bu waa mën naa tuxal waaye yow fi nga nekk bu dee am na ñu soxla asaka nga xam leen amoo droit di ko tuxal dañ koy tere kon loolu mooy farata yi muy ñeent yooyu yéene matum at matu nisaab ak ñàkk a tuxal gi bu defee nag faw mu tënk kon parce que sama téléphone dafa fees la ma signalé summa xadd zakaro topp tudd nañ nag laxaañeel ko aadaaban ay teggin salaasatan ñu di ñett ñu tuxassilu yooyu danañu amal astawaaba yool ba nee na nag azaka am na ay teggin yoo xam ne warees naa sàmmoon ñu bàyyi noo dëgg daanu aywa kon nee na génne azaka am na ay teggin yoo xam ne dana tax nag nga am tiyaaba ca génne ko gee ngay génne azaka ja ak jaam yàlla la waxiye ñoom teggin ya tiibu nafsi mooy teyu bakkan fiiha ca azaka ja ba ca njëkk mooy mu ne kon teggin yooyu ba ca jiitu mooy azaka ji nga jël di ko génnee sa bakkan teey ci maanaam nañ ci sa xol na ci sedd daal sa xol na ci sedd waaye jël azaka di ko joxe ba pare sa xol tàng jër ba mën a paase biire loolu moom musiba lay nga xam ne daal lii da nga naan yàllaa ko digle rek moo tax ma di ko génnee mais nag am naa ci lu ma naqari déedéet loolu ëpp naa def dafa bokk ci teggi ni azaka ci ngay génnee na ci sa xol sedd xam ne kat lii yàllaa ko digle dégg nga lu gën ci man la day laabal sama alal dégg nga damay dàqal ay musiba waaye génne ko su ma antakoona topp mu nekk min wasatil maalin tukkee ca digg doomu alal ja xay soxan fu mu fi gaare ñaareelu teggi ni mooy azaka ji dañu bëgg mu nekk li gën a digg doomu ci alal ji maanaam bu dee li ngay génne nekkut xaalis par exemple moom am mbay la mel ni gerte la maanaam bul jël la ca gën a baax nga génnee ko bul jël la ca gën a bon nga génnee ko déedéet jëlal la gën a digg doomu rek asaka ji ngay génnee bu dee du xaalis moom xam nga amul bu baax ak bu bon xanaa bu bees ak bu màggat te bu dee loolu la sax bul jël bu bees pour kon par exemple bul jël bu màggat voilà bu kii waaye jëlal kon bu yema may voilà bu dee mënees na ko waaye noonu waaye bu dee xaalis moom li ci ëpp loolu moom mën nañu bañ a kii waaw bu dee lu mel ne nag maanaam li ngay génnee dafa nekk matériel lu ñu mën a laal dégg nga matériel comme dégg nga gerte la wala dugub la wala yooyu ñuy bay dem noonu maanaam bul génnee la ca gën a baax ndax loola mën na laa lor bul génnee la ci gën a bon ndax bu waa ka nga koy jox doyu ko dara léegi da ngay jël génnee la ci gën a dugg doom loolu bokk na ci teggi ni saalisuha aji ñetteel ja asatru mooy suturaal ga anilon yooni walis bët ya xaw fa riyaa ngir ragal ngistal al mufdi ja aji yeggale li ay bi diine jël ci ay bi diine ñetteel teggi ni mooy azaka ji nga fexe ba nëbb ko bët yi waaw
asaka joo xam ne da ngay wooyu journaliste yi ñu ñëw moom ëpp naa def waaw ñu taxaw di caméra ñu naan diwee génne asaka neen déedéet la asakay diw ji déedéet loolu ëpp naa def de waaw moo tax yenn saa yi gis gaa yi nga xam ne dañuy tabaroo dañuy volonté wu defar jàkka wala ñu defar juma wala defar daara wala forage wala loo xam ne nit ñi dañ koy soxla dañuy gis yenn saa yi ñu bind faa'ilu xayrin waaw defkatu lu baax waaw benn defkatu lu baax daal moo fi def lii benn defkatu lu baax dégg nga xam nga benn defkatu lu baax moom kenn xamul kan la kuñ xanaa ñam jaar ci seen loxo waaw waaye jiw a def lii moom loola day yàq jëf nee na loolu day yàq jëf parce que ngistal mën na caa dugg maanaam yow li ngay def nit ñee tax ma di ko def kat waaye yàlla taxut lu bu boobaa jëf ja du am njariñ moo taxoon mu ne la teggin yi mooy tax nga mën a am tiyaaba tu xasilu sawaabi bee mu la waxoon waaw mooy sa xol na ca sedd dégg nga loolu day tax yàlla fay la ko waaye bu dee génneeg ñàkk pexe la rek loolu baaxut na nekk ca digg doomu alal ja waaw bu mu nekk la ci gën a baax bu mu nekk la ci gën a bon na nekk na la gën a digg doomu na nekk alwasat bu ko defee ñetteel ba mooy nga fexe ba mucc ci bët yi kon loolu mooy farata yim lim ci azaka ak teggin yi nga xam ne am na ko incha allah kon darsu bi di ñëw danañu jàngal nag aj makka ay farataam ak i sunnaam boo defee kon mooy bunt bi mujj ci wàllu al imaanu billah muy gëm yàlla bu ko defee kon day daal di ñëw ci wàllu al ihsaan ak yee ci aju kon lépp lu ci jub avant loolu sax dana indi bunt bu am solo mooy gis nga fi kayfiyati xadaa yi maa faata xalfal imaam yi waaw bu la ilimaan rawee rakkaay yooyu mu la rawee noo koy fayee bunt bu am solo la waaye loolu dina ci ñëw ci kanam lépp lu ci jub ci borom bi la ñu may sant lépp lu ci dañ ki doon jéem a leer la ñu ngi koy jéggalu bu ko defee kon ñu wéy di gën a abonné di gën di yaatal njàngale mi ci di ko partagé asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.